troisième journée Leewtoo production ci arène sénégalaise ci bëre bi diggante Modou Anta ak Baye Mandione arbitre soufflé na ñoom ñaar kenn ku ne jiital nga tànku càmmooñ ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ngay leetoo Xaadim Baye Mandione Modou Anta ñu ngi leewaatoo sore nañu Baye Mandione moo féete càmmoñ jot ngemb lu weex ngemb li diril la Modou Anta moo féete ndeyjoor ñoom ñaar ñëpp Xaadim ay droitier lañu ku ci nekk yaa ngi jiital sa tànk droite ndeysaan Serigne Modou Anta ma ngay bing ndeysaan ka yor na daraas ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar waaw ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo di demee boor te Xaadim ragal naa danañ xeex danañ bëre danañ xeex Baye Mandione na nga koy yoot fi mu ni lii mooy yoot Baye Mandione na nga koy yoot waaw gis nga Baye Mandione na nga koy accéléré ndox lu bàyyi yoonam Xaadim Baye mooy xam ne dafa bëri xadar foog mu dem dafa bëri xadar ci bëree foog mu dem Baye Mandione ne la Modou Anta taxawal sa lamb daal mooy yëfi jàmbaar yëfu jàmbaar la ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar Baye Mandione Modou Anta ñu ngi leewaatoo kenn jógul Baye Mandione Modou Anta ñu ngi leewaatoo kenn demul Baye Mandione moo yor ngemb lu weex li Modou Anta yor ngemb lu ñuul li ngemb lu moof ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar Modou Anta cokkaas na daw génnaat ñaari mbër yaa ngi leewaatoo muy drapeau Siré Dia directeur général poste ñu ngi leewaatoo ñoom ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Baye Mandione a ngi cokkaat ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Baye Mandione daf ko seere waaw Baye Mandione daf ko seere léegi Modou Anta génn na ci saak voilà parce que Xaadim loolu neex si bëre ngeen bëre ci làng gi luy am fa foofu moo dàq si biir digg géew bi dëgg la waaw looloo neex si bëre mais bu ñu demee ci saako yi rek des fois di nga mën na indi sax leneen ñaari mbër yaa ngi leewaatoo kenn jógul Modou Anta dem na Baye Mandione door na Baye Mandione a ngi door Baye Mandione a ngi door danañ Baye Mandione a ngi door attention Baye Mandione a ngi raam Modou Anta war na ko ndomba lay bëre si la xaw xool ko mu daal di def branchement de bras gis nga bi lañ doon di xool Modou Anta ñëw na daal di song Baye Mandione kor ko forum mooy dóor koy ay percute te kooku waru Baye Mandione la gis nga dóor na ko ay percute ñu dóorante biñ dóorante mu laal ko taf ko Baye Mandione daw di ëlbatiku pour génn ci action bi mu daal di ko wéeru waaw tax ko jàpp tànk dawale ko daan ko